Assalamualaikum Sénégal assalamualaikum Sénégal waaw moom day daa am rek benn vidéo bu ndaw rek bu ma bëgg a def ndax Sénégal sax kenn du bëgg a wax ndax fii ñu toll ku wax dee ku noppi wasin da ngay dégg ay yoo xam ne sax yow da ngay tiit boo déggee ay nit di ko wax. dama doon seetaan léegi Facebook bi di gis ay vidéo maanaam ci mbirum coronavirus bi ak ci mbirum màggal yeeg cérémonie religieuse yi am na sax ku dem ba wax naan kuy ñëw Touba bul takk masque bul takk gant bul def dara sëriñ bi aar nañu nangam ak nangam ñun ñëpp a gëm sëñ Touba ñun ñëpp. mais yéen ñi nga xam ne yàlla daa dogal ngeen di wax ci yoonu murit bi moytu leen su ngeen di wax di jël ay engagement yoo xam ne day engagé yoon bi yépp ku ne am nga sa point de vue personnel loolu kenn terewu ko kenn mais bàyyi leen yéen waxtaankat yi wala diiwaankat yi wala jàngkatu xasida yi buñ la tàllalee micro rek ngay wax au nom du mouridisme na ngeen bàyyi loolu kuy wax lu la engagé mouridisme dañ ko organiser am xalif am porte-parole bàyyi leen ku jug rek di wax naan ñun muriti nangam ñun muriti na murit yëpp mbir buñ ko organiser ba am porte-parole lu xalifa bi war a wax murit yi porte-parole bi mooy jël kàddu wax mais bàyyi leen di wax à la place du porte-parole loolu laa leen di wax pour ngeen xam ko parce que dafa am ñu leen di déglu te dafa bëri ay erreur de communication yu ngeen di def moom ay xale yoo xam ne dañ leen di déglu gëm sëñ Touba topp leen ci loolu di nager ci erreur mbirum coronavirus bi ak mbirum màggal yi ak mbirum daje yi coronavirus y en a rien à voir ak mbirum ngëm coronavirus xàmmeewul murit xàmmeewul tiijaan xàmmeewul jullit xàmmeewul chrétien système humanitaire la xam maanaam nit jëmm ci jëmm lay dugg waaye dugg ci ay baatin ak yooyu murit nag ma leen di fàttali nii booy jébbalu ci sëriñ bi da nga ñëw naan ko jébbal naa la sama bopp du sa jëmm nga koy jébbal parce que mosoo leen gis ku jébbalu ci ab sëriñ bi yeew la ne la da nga maa jébbal sa bopp boo jébbaloo ba noppi da ngay jug dem sa yoon kon la ngay jébbale du sa jëmm booy sóobu nag ci mbirum yàlla foog nga xàmmee ñaar yi mbirum yàlla bi ngay jébbale maanaam ruu bi ngay jébbale ak sa yàpp yaram maanaam support cosmique sëriñ bi ay ruu lay sàmm mais sa yàpp yaram nag yaa koy sàmmal sa bopp mosoo leen dégg taalibe bu tilim sëriñ bi dugal la ci duus bi di la sang mosoo leen gis taalibe bu feebar sëriñ bi jël pikiir di la pikiir mosoo leen gis taalibe bu bëñam di metti sëriñ bi dànkal la di la sexal wala ku bëgg a xiif sëriñ sa sëriñ dugg ci wàññi danga maa jébal sa jëmm maa lay sexal ngay lekk jëmm support cosmique la jëmm mooy feebar jëmm mooy màgget jëmm mooy dee ak koo mën a topp ak koo mën a gëm da ngay feebar da ngay màgget da ngay dee loolu laa bëgg ñëpp xam ko su ma déggee ay nit di wax yenn wax yi damay tiit parce que dañuy jaawale sëriñ bi mën na def ay exception ci nit ku feebar laa exception ci nit ku feebar mu ñaanal la nga wér wala ci baatin nga gént moo ne defal dàngam nga wér waaye exception nag du règle saa yoo demee Touba fekk fa ñu cancer te am nañu sëriñ saa yoo demee Touba fekk fa ñu jabet te am nañu sëriñ
saa yoo demee Touba gis fa ay meurtre nit yu ñuy rey te am nañu sëriñ saa yoo demee Touba fekk fa kuy agressé te am nañu sëriñ saa yoo demee Touba fekk fa kuy def dialyse te am nañu sëriñ saa yoo demee hôpitalu Touba yi gis fa jigéen yu am doom faatu te am nañu sëriñ mais bàyyi leen ay waxi aalu bàyyi leen lu nit di wax rek ngir njariñu askan wi ngeen foog ne day attaqué yoonu murit ba ngeen génne di wax ay seeni waxi dof nit ñi bañuñu sëriñ Touba yéen a def ci seen bopp ni nit ñi dañoo contre sëñ Touba mais Sénégal sëñ Touba kan moo koy bañ sëñ Touba kan moo koy bañ yii ngeen di wax nii ay wax yoo xam ne tegul ci bopp yow sëriñ bi nga gën a yaakaar bu feebaree day faju di naan ay garab xam ne sëriñ Touba ruu lay tàggat du tàggat jëmm ji yaa koy tàggatal sa bopp jëmm ji day feebar ñu ne la coronavirus am na feeñ na dëkk bu mel ni Touba nga naan nañ ma indil ay preuve ak ay nangam ak nangam ak nangam mais kan mooy dem di ku ne nga fëgg ci këram naan ko xool leen borom photo bi kii moom coronavirus même loi sax de protection des dates amuñu mayul kenn droit ngay publier photo jàmbur ku feebar te neexu ko wala di joxe turam wala turu famille barki sëñ Touba yéen ñi nag di engagé yoonu murid bi ci ay waxi dof mais yéen bàyyi leen li ngeen di wax yéen ñi naan ay wax ci coronavirus yëpp da ngeen nekku rek ci dëkk yi mu am comme ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii en Europe nekk en quarantaine barki sëñ Touba Mbacke lépp tëj doo mën a génn doo mën a dem fenn économie bi ku doon liggéeyatoo nit ñi di feebar hôpital yi bouché ambulance di romb suba ngoon mais sëgëm Touba bii la coronavirus bii jaaxal asamala ak Sénégal nga xam ne on vit en famille dañoo bëgg ay ma barkeelu dañoo bëgg ay mosalma dañoo bëgg ay sujjóot ay nuyoo mais lépp loo xam ne rek mën nañ ko def ba moytu jàngoro gii rek war nañ koo mën a def mais di wax ay waxi dof ay kuy ñëw Touba nangam sëriñ bi aar na ñëpp waaye yow sëriñ bi aar na ñëpp te ñamewoo jël sa 100 000 francs dem teg ko ci buntu jumaa ji ne bàyyi naa kook sëñ bi bàyyi leen seen wax yooyu murit da ngay nitee da ngay faju ba wér jox nag sa bopp sëriñ bi da ngay moytu doo ko jox sa bopp sëriñ bi barki sëñ Touba koo xam ne boo xiifee lekk boo maree naan da ngay feebar da ngay faatu barki sëriñ Touba Mbacke waaw ñun murit yi exemple bu war a xew ñun ñoo ci war a jiitu wane civisme wane bon exemple mais bu jëyee amee màggal lu mu rëy gàmm lu mu rëy ziyaar lu mu rëy mais wér moo ko dàq jàmm moo gën màggal jàmm moo gën gàmm ndax ku ko talul doo dem ku wérul taloo màggal ku wérul taloo gàmm ku wérul taloo siyaare ji sëb sëriñ wér mooy lu primordial nit bu wérul talul dara jiyee ji am ñun ñi xam ne am na nga daan gis ay nit ñu ne la am na nga daan gis ay tubaab yoo xam ñu naan la am nañ ko ngay gis ay ambulance di jaabante suba ngoon nga gis secteur yëpp daal di tëj foo doon dem du nduggi ñu ne 5 personnes ñoo am droit ndugg ñun ñii xam nañ ni coronavirus am na ndax ñun ñu ngi suñuy biiri kër mënuñoo génn fenn dem fenn mënuñoo liggéey mënuñoo dem fenn ñu ngi suñuy biir kër dem nañ ba def ko léegi loi képp koo xam ne jàpp nañ la ngay dox ci mbedd mi dañ lay multa amende tubaab bi jaaxle ñii di dee ngir bëgg jéye jooju propagé wu Sénégal ndax ay màggal ak ay gàmmu mais màggal ku wérul doo ko tal nañu bàyyi aalu bi sëñ Touba ñoom yóbbuwoon guerre mondiale ñaanalu leen rek ne leen dem leen ku ne da ngaa yor sa pistolet di reyante ngeen gis ku mës a dem guerre mondiale daan sëñ Touba ne moo ma fi indi fi yoroo pistolet yoroo arme yoroo dara naan barki sëñ Touba dañ lay rey nga dee. sëriñ si bu ñu feebaree ñi ngi dem ay Europe di faju mais lu tax taaliba yi bëgg dugg ci fanatisme bu doy waar waxuñu kenn na benn màggal loolu mbirum nguur gi la mais tamit nag nit nag jël ay précaution nag
fagaru nag fagaru wan murit lan mooy fagaru nu ñuy raxasee say loxo ni ngay protégé woo waaye coronavirus daa xàmmee murit wala daa xàmmee Touba loo xam ne day dem waaye man fii ma nekk il y a même pas 2 semaines 2 cas lañ doon wax tey yi ñu ngi ci 7000 cas 7000 cas te nee nañ du rey xale waaye mag mu jàpp da lay rey wala nit ku feebar da lay rey nit ko xam ne am nga feebar bu nekkoon ci yow Sénégal ku fa wér du ñaan jàmm te lépp loo xam ne lii en cas de force majeure la dëkk buy dox ba guerre am guerre nag li koy indi mooy élément extérieur bëgg a ñëw dugg sa dëkk par force ñu mobiliser dëkk ba yépp lii moo raw loolu ndax lii arme biologique la day yàq am réew du moroomu njéeréer yéeg du moroomu sax guerre parce que guerre ñi nekkul sax ci zone de combat bi ñoom mën nañoo dox seeni soxla mais lii day paralyser am économie day paralyser am réew da koy yàq barki Serigne Touba day yàq am réew ñu war a jóg ñun ñëpp amul murit amul tiijaan amul xaadir amul laayeen ñun ñëpp war a nekk benn bloc xeex feebar bii ba ñi ko jot a am ñu faj leen te keneen dootu ko am ñuy wax ay waxi dof di aalu fii ay aal kenn dañoo gën a gëm ñun waaye da ngaa gis nit kuñ ne deewul ndax daa jébbalu kullu nafsin zaa'iqatul mawti wala ñu ne murit duñ jabet wala ñu ne murit duñ cancer wala ñu ne murit duñ feebar fan ngeen ko mës a gis mais sëriñ bi ruu lay tàggat du tàggat yàpp yaram mais fanatisme bii ngeen bëgg dugal ci yoonu murit da ngay nitee nekk nit di liggéey di wàcc di feebar di faju di lekk di naan too yor nag sam ngëm sab sëriñ mais waxtaankat yi fanatisme bii ngeen bëgg a dugal ci yoonu murit bi arrêté leen ko engagement yi ngeen di jël ci yoonu murit yi ça ne concerne que vous wasalaam